bismillah kon ñu fàttali ne ba tey ci téere bi nga xam ne mooy jawharu nafis nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def tibbi ko ci laxdar yu boobu nga xam ne moom la way muy jàngale itam fiq muy nu ñuy jëfee santaane sunu borom yi subhanahu wa taala ñu tolloon fi muy waxe naan charul wara allazina yaxuzuuna biddiini amwaalan wa yakuluuna butuunuhum takuunu kal xusuuri gadan wa kal buyooti doona zuuri tasal xaqaaribu maxal xayaati fiiha bi taasibin bila mamaati nee na charul waraa ñi yées ci mbindeef yi allazina mooy ñi nga xam ne yaxuzuuna dañuy jël biddiine ci turu diine amwaalan ay alal wa yakuluuna te ñu koy lekk nee na ñi yées ci nit ñi daal mooy ñi nga xam ne dañuy laaj alal ci turu diine ba noppi toppe ko seen bakkan def ko ci seen yitte bopp nit mën naa laaj alal wane ne dafay tabax jàkk wala day taxawal daara wala yu mel noonu ba noppi rek jàdd ak moom ci yitte boppam neen loolu daal ëpp naa def ku baax du ko def te ña koy def itam bu tuunuhum seen biir yooyu takkuunu dana nekk kal xusuur yi ndikk ay njénn mooy ay pale ay kër yu mag xëdan ëllëg yowmal qiyaam wakal bu yooti wala mu toll ne ay néeg yu mag a mag te ne li mu wax kat doona zóori ci lu dul ay nar la maanaam du ay fen dëgg la nee na ñi nga xam ne ñooy jël alal ci turu diine te di ko def ci seen yittee bopp ba liggéey seen biir yooyu yàlla daf koy réyal ba am toll ne ay pale ak néeg yu mag a mag su ko defee tasan day dox alaqaribu jiit yi maxal xayaate ànd ak jaan yi fiihaa ci seen biir yooyu bi tanzibin ànd ak mbugal bila mamaate ci lu dul faatu nee na ëllëg yowmal xiyaam sun boroom dafay réyal seeni biir ba mu rëy lool feesal ko dell ci ay jiit ak i jaan jiit yi di fett jaan yi di màtt dangar ji sotti ko ci biiram mu nekk ci diggante dund ak dee te nee na du dund te itam du dee ndax bu dee day noppalu suma laa yamuutu wala yaxyaa noonu la ko alquran waxe moo tax mu ne bi tansibin ànd ak mbugal bilaa mamaati ci lu dul faatu waaye te atha dana loru kullu man képp koo xam ne finnaari nekk na ca sawara wa min nat ni bu toonihim ngir xetuk seen biir ya isar rixu ndeem ngelawal taxin dana gaar te ne ñooñu kat foofu ñu nekk ci biir sawara woowu suñu ngelawalee rek ba dara génn ci seen buntu suuf xet ga muy indiwaale rek day déranger ni mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir sawara wi ba day mel ne naqari xet googu sax muy gën a metti mbugalum sawara wa moo tax mu ne wa yetta assa dana loru kullu man képp koo xam ne finnaari nekk na ci biir sawara wa min nat ni bu toonihim ngir xetuk seen biir ya xet gu naqari gu xasaw ga nga xam ne mooy nekk ci seen biir suñ ngelawalee moo tax mu ne isar rif neem ngelawal taxin dana gaar wala loxo di ko ñeel ab jullit wala loxo di ko ñeel moom jullit bi subxatu faasiqin àndoo koo xam ne ab kàccoor la faasiq la wala xultatoxo du caaginu muy jaxasoog moom li xayru durin ñeel lu dul lor mooy lu dul ngànt mus jëlaa ci ak joyal mooy ci nu mën a tëdde nee na jullit daal ca dëgg-dëgg wërta jaxasoo koo xam ne faasix la nit ku ñaaw ay jikko du def lu baax du ko wax kooku mooy faasix kooku nee na ab jullit wërta jaxaso wërta àndanteeg moom di ko def ab àndandoo wala xultatoxo wërta jaxasoog moom itam li xayru durin ci lu dul lor kon day waneen loolu bu amee rek ngànt ko war a indi mel ne koo xam ne dañ laa jël ci atelier bi nga fay liggéey moom it mu ne fa di fa liggéey nga xam ne indiwoo ko fa waaye moom itam indiwoo la fa nga xam ne mënoo ko faa jële mënu la faa jële yéen a bokk béréb ba ngeen di liggéeyee te ay jikkoom rafetut faasix la kooku moom xaj na du ñàkk nga toog ak moom ndax liggéey baa leen boole ci loo xam ne darooriya la amoo ci coobare waaye su boobaa nag nga góorgóorlu ci téye sa bopp rek waaye bu dee sa coobare bopp rek moom nee na bul àndanteeg ñoom te itam bul jaxasoog ñoom wa man képp koo xam ne nag yusharikuhum dana bokkaale ak ñoom huna fii ci àddina fii izzihim ci seen tedd nga li mooy ci luy niru tedd nga ci ñoom ndax tedd nga sax yéefar akub kàccor amuñ ko ndax fa innal izzata lillahi jamian
ñu gëm yàlla ñoom ñoo am tedd nga waaye kàccoor amul tedd nga ab jay la am rek mu ne kon wa man koo xam ne yu sharikuhum daa bokkaale ñoom xunaay fii ci àddina fii xizzihim ci seen loolu yi nuru tedd ngay àddina kon it yëkkun mu nekk rek sharikuhum di bokkaale ak ñoom xadan ëllëg yowmal qiyaam fii zullihim ci seen toroxtaange ga nee na koo xam ne nag gis nga faasix kàccoor boo xam ne ay jikkoom rafetul mëtt àndal nga jaxasoog moom ngir rek alali àddina ja nekk ca loxoom nee na kon it xamal ne bu ëllëgee fu mu dugg nga dugg fa rek bu ëllëgee ba mi dajeek toroxtaange lu metti la it danga ko ànd ak moom mu ne wàjtani boo na ngeen teet mooy na ngeen moytandiku bu baax xultata haulay jaxasoog ñu mel nii gaay yi li annaha ngir ndaka loolu muy jaxasoog ñoo xam ne seeni jikko rafetut min aqbahil ashyaay bokk na ci di gën a bon neen ci mbir yi min aqbahil ashyaay ci gën gaa boni mbir yi ndax loolu la mën a yóbbe nit laakin waaye nag mudaaraatuhum maslaa ak ñoom xad nu dibat soppeef na ko kama bi nassin ndikk mu nekk ci mbind fii xadisin ci ab xadis xat sabat boo xam ne sax na waaye ne nag mudaara moom terewuñ ko mudaara mooy nga ànnanteeg nit ki ci la ko neex te fekk naqariwul yàlla mooy mënees na di maslaa ak ñoom ci yenn di waaye day fekk la ngay maslaa ak ñoom nag muy lu naqari sa borom subhaanahu wa taala ndax jamono tëdd na noo xam ne ñëpp ngay jëflanteel da nga jëflanteeg ñu gëm yàlla da nga jëflanteeg ñoo xam ne gëmuñ yàlla leneen lañu gëm ci biir ñi gëm yàlla yi da nga ci jëflanteeg nit ñu baax da nga ci jëflanteeg ñoo xam ne itam ay kàccoor lañ daanaka gëm gañ gëm yàlla rek moo tax ma ne su leen a génnee ci lislaam waaye seeni wax rafetut seeni jëf rafetut kon da nga di jaxasoog ñu bari waaye nag nga def mudaara li ñuy wax mudaara mooy doxalanteeg ñoom doxalante boo xam ne seen xol du ci tàng waaye fekk na it na nga doxale naqariwul sa boroom waaye doo dabu seen bànneex ci kaw loo xam ne neexul yàlla moom naan mudaaraatuhum xad nu dibat maslaa ak ñoom sopp nañ ko kama bi nas si ndigg mu nekk ci yaxub mbind fii xadisin ci xadis xad sabat boo xam ne sax na loolu la wax sax li mudaara la leeral ne waxadduha dëgg-dëggi mudaara nag ak ñoom irdaauhum mooy nga gërëm loo leen bi xayrima ci ludul loo xam ne nuhiya tereef na ko makruhan mooy lu ñu sib xul waxal aw muharraman wala muy lu ñu araamal nen mudaara mooy nga àndanteeg moom ci loo xam ne suñ boroom sibu ko te itam araamalu ko te neex na leen loolu rek mooy mudaara te mudaara boobu sax lay wax ne du ñëpp ko man moo tax mu ne walam taliq yëllut moom mudaara boobu illa li aalimin ndare ñeel aji xam kamilin ku aji mat ak xam xadd kaana koo xam ne nekk na itam saa adaalatin di boroom ak maandu nga xam ne wala yemil du jeng dina mudaara sax ki koy man ak ñoom mooy koo xam ne am na xam-xam la yàlla digle xam na ko la yàlla tere itam xam na ko xadd kaana saa adaalatin mooy boole na ci di boroom ak maandu ba nga xam ne la neexul yàlla duñ ko ci mën a yóbbu la neex yàlla it duñ ko mën a tere kon ki koy man day doon ko xam ba noppi maandu ndax nee na fal aalimu aji xam al jairu yu aji jeng laa taliqu du yàll bihi ci moom muy maslaa ak ñoom ki nga xam ne xam na waaye daa jeng nee na maslaa googu du yàlla moo di ko def ndax su boobaa danañ ko yóbbu ci lu neexut yàlla te sax du ko umpale dana ko xam waaye jéngam jéng moo tax day topp bànnee xam ba fekk leen ci lu naqari yàlla moo tax kooku duñu ko may muy maslaa ak ñoom wa misluhu akum kemem mooy aljaahilu aji réer aydan ba tey fanta bi na nga yeewu nee na ki réer it maslaa gi du ko man ndax xañ na sax moom du nangu ñu yóbbu ko ci lu neexul yàlla waaye ñàkk xam nga moo tax buñ ko yóbbu ci lu naqari yàlla du ko xam dañ dem ba defaloo ko lu neexut yàlla te du xam ne sax mi ngi def lu neexut yàlla ndax amul xam-xam kon ki amul xam-xam du ko man ki am xam-xam te jéng itam du ko man kon ki koy man kenn la mooy ki am xam-xam te maandu xam-xam bi nag lim ci jibli rek mooy xam mboolem li la lislaam digal ak li la lislaam tere wala loxo dee di ko ñeel moom jullit bi talabu ridwaanil wara sàkku ngërëmal mbindeef bi suxti zil jalaale ci merom yàlla mi nga xam ne mooy zul jalaal mooy boroom màgg gi baaril baraaya ki nga xam ne moo bind mbindeef yépp nee na jullit yëllu ci moom mukk rek muy sàkku ngërëmal mbindeef
ci anam goo xam ne neexul yàlla ka ngay dabu lu ko neex ba def lu naqari yàlla neen loolu ëpp naa def ndax kat wallahu yàlla wa rasul ak yonente bi ajdaru ñoo gën a yayoo bi an yurdi ci ñu gërëmloo jamihal mominin mboolem jullit ñi fi zamani ci jamono wallahu yàlla wa rasul ak yonente bi ajdara ñoo gën a yayoo bi an yurdi ci ñuy gërëmloo jamihal mominin mboolem jullit ñi fi zamani ci jamono alquran yi noonu la ko waxe wallahu wa rasulu axaqa yurdu in kaano mominin yàllaa ko yenteem daal ñoo gën a yeyoo ngeen dabu seen bànneex wala si ngeen di dabu bànneexub kaneen ba ñeneen ci lu neexut yàlla waqad ata dikk na fi xawli ahmad ci waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam almakin ka di kuñ darajaal salla yàlla dool tedd nga wasallamata dolli musal alayhi ci moom kulla xinin bépp jamono kan la wax ne yàlla na doole tedd nga ci yonente bi mu ne mursiluhu aji yónneem te mooy yàlla mi ko yónni ñaan gi la naan wa alihi ak i ñoñam wa sahbihi ak i sahabaam wa kulli mominin ak képp kuy aji gëm bihi ci moom min xisbihi te bokk ci kuréelam bi xadis la boo xam ne waxi xadis ba maanaama mooy bayit yu mu wax mooy xadisun xadis la boo xam ne lay maanaama mooy laa taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq laa taata dit ñuy topp kenn laa taata dit ak topp li maxluqin ñeel ku ñu bind fii maasiyatil xaaliq ci mooy yàlla mi aji bind nee na yëllu daal ñuy topp benn jaam ci lu neexut yàlla mi nga xam ne moo bind ñëpp laa taata dit genn topp rek di yàll li maxluqin ñeel ku ñu bind fii maasiyatil xaaliq ñu di ko mooy ñu di ko topp ci mooy yàlla mi nga xam ne moom moo bind ñëpp moo tax mu ne fafi na nga sàmm almisaq kollëre ga faa gi ci baat bi la booleeg araf mu jëw muy fafi na nga sàmm almisaq kollëre ga sëriñ Tuubaa nag ne xultu man wax naa nag man sëriñ bi ne waman talaba ku sàkku ridwaanal waraa ngërëmul mbindeef bi suxta rabbihi ci merum boroomam fa xumron dof la boo xam ne zukara borom nga ment la nee man sëriñ bi nag nee naa kuy sàkku ngërëmal nit te di ko defee ci lu neexut yàlla rek dof buy nelaw nga ndax kat fa lay sa yuxun nii ka du la jëriñ mukk ridal xalq ngërëmul mbindeef isaalam turde ndéem gërëmut mawlaaka sa borom nee na bu la yàlla gërëmut ngërëmul jaam ñëpp du la amal njariñ kon fa xid na nga jeng xanza walis lii muy sàkku ngërëmal mbindeef lisa te nga jëm ci lii muy sàkku ngërëmal sa borom ndax kat wala yadurra ko du la mën a lor isa ardayte ndéem gërëm na mawlaaka sa borom nee na sa borom bu la gërëmee du la mën a lor lan suxtu man merum koo xam ne xasayta mooy nga lëxoñel ko nee na bu la sa borom gërëmee kat képp koo wan gannaaw bu la mere it du la wàññi dara sëriñ bi jàll di leeral ne wa bokk na ci li araam fi'lu shay'in jëf dara qabla ay yaalama njëkk muy xam maa la nga xam ne xakama àttine fii ci moom rabb sama borom asamaan mutlaxan ci lépp nag nee na yëllut ci benn jullit muy jëf lenn te xamul njëkk lu yàlla àtte ca loola bala ngay jëf lenn war ngaa xam lu suñ borom àtte ca loola moo tax mu ne mimma bokk na ca la nga xam ne qad xaruma xaraam na alal mukallafi ci ala mukallafin ci muskàllaf bokk na ci li nga xam ne araam na ci muskàllaf muy jëf lenn te xamul lu ci yàlla àtte waaw wa fi'lu shay'in jëf dara qabla ay ya'lama njëkk muy xam maa la nga xam ne xakama àttine fii ci moom mutlaqan ci ak boyal rabbu sama borom asamaan ne loolu daal mimma bokk na ca la nga xam ne qad xaruma araam na ala mukallafin ci muskàllaf nee na jëf lenn daal te xamoo njëkk lu ci yàlla àtte loolu bokk na ci li araam ci ab jullit kon nag xaddim na ngay jiital taalluman ak xamlu ala ibadatin ci ak jaamu kon nee na bala ngay songu ndigal yi di ko jëf njëkkal la xamlu ba xam nuñ bëgg ndigal yi nga dëppale ko na nga xam ne la ko yàlla diglee te yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ko noonu mooy tax soo ko defee mu amal la njariñ wa fil kitaab bi nekk na ci téere bi itam muy alquran sun borom naan fasalu ahla dikri fasalu laaj leen ahla dikar mooy ñi nga xam ne xam nañ loolu alquran moo koy wax rek di wax ak ñi gëmut yàlla naan leen su ngeen weddee Muhammad rek laaj leen ahlul kitaab muy yahud ak nasaraan yi nga xam ne amoon nañ téere
ndax ñun yàlla xamle woon nañ dikku yonent bi ci seeni téere ñoom mooy fasalu ahla dikri maanaam it ba léegi mën naa jëmtal ci mooy ko xamul rek na laaj ña xam bu ko defee ña xam moom xamal ko tuubaa texe li man ñeel ne képp koo xam ne xëmma yitte woona bi ilmin ci xam za nazar tey borom ak settantal neen texe ñeel ne képp ku itte woo xam tey settantal itam la nga xam ne moom lay xamlu wa man képp koo xam ne tajara da futtiku na li taatil jalil jëm ci topp yàlla mi nga xam ne mooy jalil xabla taallu mi njëkk muy xamlu ba tey nee na kon fa xumrun ab dof la boo xam ne laa na bil yewwut sëriñ bi nee na ku futtiku jëm ci topp yàlla ak jaamu yàlla te njëkkut a xamlu ba xam na ko yàlla bëggee nente ba tey dof bu yeewu rekk lay doon ndax jëf boo ko jëfewul nañu ko bëggee rek du la amal njariñ wa man koo xam ne it taallama xamlu na bilaa muallimin ci kudul aji xam dëgg-dëgg mu xaqiqin mooy kuy aji dëggu ak xam fa innahu wér na ne kooku soo waxami borom ak deflewu la nee na ku dem bay xam la itam te xamluwoo ci ko xam dëgg-dëgg itam nee na ba tey juum nga bu waxee mu xaqiq mooy koo xam ne xóotal na gëstum bu baax xóotal na bu baax am njàngam ba masala yaag yépp mu am ci ak leerlu bu baax a baax ba lam lay wax di lu ma xam bu wér nee na ko xam la wut ci ku mel noonu it ba tey kon juum nga fa innahu soo waxami ndax fa xam-xamam toll rek fa lay waxeek yow kon fajtahidu na ngeen farlu fil ilmi ci xam-xam yaa ixwaani yéen mbokk yi wa taatil mawla ak topp yàlla mi nga xam ne al mawla mooy kilifa gi bilaa tawaani ci lu dul yeexe na ngeen farlu ci sàkku xam-xam ak topp yàlla te xam ne man képp koo xam ne faatuhu faat na ko al ilmu xam-xam ma taati ànd ak topp yàlla yi fa soo fa yaalamu xalsat naa xam la nekk ca loola la dal mamaati fa faatu ga ne képp koo xam ne sàggan na ba sàkku xam-xam raw ko ak topp yàlla nee na bu tollee ci faatu rek dana ko rëcc lool man koo xam ne faatuhu faat na ko mooy raw na ko al ilmu xam-xam ma taati ànd ak topp yàlla yi fa soo fa yaalamu xalsat naa xam waxin la wu doy waar mooy rek ba eggee foofu dana dajeeg lu rëccute lool ana lu teewoon mu boole xam ak jëfe dina ñaar yooyu kum rëcc rek ëllëg danga ko rëcc boo tollee ci faatu fa sawfa yaalamu xalsat naa xam la dal mamaati fa faatu ga wal yaqta dina roy al aabidu aji jaamu ji yàlla bil muttabiina ca way topp ña li sunnati rasuli ñeel sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ahmadata mooy ahmad al amin ka di kuñ wóolu nee na ki bëgg a jaamu yàlla it na topp ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo tege ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam na xool ña tege ci sunna mu jaar ci seenu yoon te roy leen sunna si yonente booba nga xam ne mooy al amin ku ñu wóolu ki shafiina mooy aji ramm sunu mooy ki ñuy ramm ëllëg salla yàlla doolu tedd nga alayhi ci moom allahu yàlla musalliman te dolli ko ak musal wa kulli man ak képp koo xam ne rek waalaahu méng na ko soo ko xamul man mooy yonente bi nga xam ne amaroo déedéet ñooñee mu ne ñooy almuttabiin ñi tege ci yoonu sunna tam bëgg nga topp leen ñooñu lay wax mu ne man boo leen xamut mooy ña nga xam ne amaroo digle nañ bi taati rahmaani ci topp yàlla muttabiin yi mooy ñi tege ci yoonu sunna ñooñu la wax ne na nga leen roy te topp leen ñooñu nag lay wax ne mooy ña nga xam ne dañuy digle topp yàlla di moytandikuloo nit ñi topp saytaane man mooy ña nga xam ne amaroo digle nañ bi taati rahmaani ci topp yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan wa xadaroo te wattandikuloo nit ñi itam min taati seytaane ci topp saytaane mooy ñi nga xam ne dañ leen di digal topp yàlla di leen moytandikuloo saytaane nee na ñooñu rek ngeen war a roy